man du ma Guinéen du ma Malien du ma Togolais du ma Ghanéen man Sénégalais laa ci dëkk bi laa bokk damay wax sama xalaat ci dëkk bi lu ma ci gis dama koy wax ma génn wax si baatin gu wér ne gis naa ne Sonko du doon président 2024 gone yi sëriñ si yëpp nekk si internet bi di font la ma lay waxoon tey naka mu premier ministre la bàyyi leen di wax président mandat moo koy wàccee wala yàlla tere leneen la te du ma ko tudd yàlla bu mu xam loolu rek koo mën a wàcc ñaar yooyu waaye premier ministre décret ko fa décret koy wàcc su nu mu gën a gaawee kooku duwut président leneen la gis nga boo doonee premier ministre yaakaar ne yaay président doo ko de dese na la ay tebin président du caaxaan leneen la nguur la si nguur ak yàlla gi premier ministre taxu nga yegg fa nañ balwulu duur ko te la ma doon wax nag si Sonko sama mbokk sëriñ yi naan del wax si Sonko ndax nga mos ma ne leen du ma wax ci loo xam ne pour mos rek moomu si dugal dama ko def man lépp lu ma xool mu wér ma dama koy wax lu mu wér du ma ko wax te ba may mos boobu xaw ma Sonko de yéen nag su fekkee Sonko tax ngeen mos dem leen man fa ma ne woon ba léegi fa laa ne man du ma koy man kenn mënu may cuub la ma doon wax laay wax démb ak tey ba léegi du ma si randu beneen bi si des mooy li ëpp solo jamono jii nii may wax ak yow nii muy actualité boo xam ne lu dawa yaram muy fële si Bakel billahi li si laa ilaaha illa kum dalu xamu ko nit ñaa ngay fanaan ci kaw doji ci kaw montagne nit ñaa ngi fanaan ci kaw terrasse ñi ngi daw di dugg ci foo xam ne si yenn école yi nga xam ne ndox mi yësifu ndox maa ngay lekk dëkk bi di rey nit ñi xamuñ luñ lekk ñu toog fii dajee arena Dakar gii nga xam ne dem fa di laaj xale yi ay 1000 xale yi di indi ay 1000 francs te xale yooyu ñoo la fal teg la si réew mi jox la réew mi jox la caisse noire goo xam ne loo tibb ñu remplir nga war see jël campagne ñu remplir nga war see jël liggéey réew mi ñu remplir nga war a tàllal sa loxo bitim réew war a tàllal sa loxo biir réew mi ñi nga xam ne xam nañ réew mi démb ak bërki démb tàllal leen loxo ñu ñëw liggéeyante ak yow lu dul ña nga doon àndandoo ci campagne yi ñu nga doon àndandoo ci élection yi ñooñu ngay fal te ñooñu xamuñ réew mi yow mi nekk sax président yaa leen tane ndax ñoo xamuñ réew mi léegi nag yow nag jëli woo mag ñooñu ku mel ni Mimi Touré mi ñu teg seen wet baax na waaye war nañu am fukki Mimi Touré ak juróom ci seen wet yoo xamante ni dañ leen wax réew mi ni muy doxee ñu mën koo xam ndax xamuñ dara ci réew mi nekkuñu ministre dañoo tëb rek ñu jox leen réew mi xale yooyu jox leen réew mi nag ñu yaakaar ci yéen pour ngeen jubbanti yëf yi taxawal yëf yi orienté leen ba yëf yi réew mi mën a neex mën a am jàmm nga oo leen dajale leen ay junni nit jëlee leen fu nekk ñu ñëw di la jox ay 1000 ñii ay 100000 ñii ay 500000 ñii ay 1 million ba ci fonctionnaire yu gën a mag damay wax ne loolu man rafetlu ma ko ci réew mi li ma rafetlu mooy ñoom nañ jéem nañ mëne nit ñi dimbal leen seen xel seen xalaat ak seen xam-xam ak seen itte ak seen doole waaye di laaj xale yi nga xam ne yaa ngi leen laaj 1000 amuñ sa luñ dëkkee nga leen laaj 1000 dama ne loolu rafetlu ma ko laa wax loolu rafetlu ma ko de réew mi fa mu jëm damay wax ne dirige la wu jëm sa ñag wax buñ ko dogaalit bu yeggee sa ñag ba du baax nañ jug wax si nañ jug te ñaan nañ jug jàppalanteeg ñoom te bañ fii toog ñoom ñoo waxal ne réew mi am na xaalis billahi li si ñoo ko wax waar yaa ngi fi tey ñu demaat ba mu yàgg na fekkuñ fi dara ñaari wax yu nan lañ ko mën a déggee sëñ bi te gis nga njiit ñu ngi lay nawee si sa kaddu nag bu la rëccee dara desitu fa xale yi nag man damaa yaakaar ne ñoom dañoo kannasu 1000 yi ngay jël dem di ko joxe mën nañ ko yóbbu seen biir kër yi ñu ndékkee ko añee ko reere ko tañ bàyyi mbëkk mii ñuy dugg ci yoon géej gi ñooy dee rek dama wax naa fi ba tàyyi na état mënu dara ci ndaw ñi gis nga ndaw ñii ma gis nii état mënu leen dara ñoom ñëpp ñenn ñi lay mën a ñeneen ñi si ëpp doole mënu si ñoom dara ñi jàng te am xel seen xel yi ak seen xalaat yi nañ ko xelli te jéem a samp dara jéem a def dara te bàyyi yàccaaral gi nañ dugg si xàll bi bay ji yaa ngi dégg wax ji nañ dugg si xàll bi bay ji réew mbaye ko yor te Bassirou Diomaye Faye président baykat la nañ dugg si xàll bi bay ji man am naa si xalaat heure bu ma yesee naa si wax ñun ay sëriñ la suñ tooli maam yi ay hectares la yoo xam ne ñu ne yàmbal ak xilleer mënatukaay bay fas mënatukaay bay mbaam mënatukaay bay ndax àddina fi ne dafa changé nañ dem si àll bi si bitim réew jële ji tracteurs yi bu ñëwee bu ñu ko mënta jaay ñu lebal ñu ko bu ñu ko lebalee ñu liggéey fay dajji kaso gii ñuy tëj nit ñi nañ ko bax xamul benn njëriñ góor jigéen ñi fa la ñuy ne
fa la soqee koo ñu jëlee leen fa jox ñu ko jox ñu xale yi ñu dem ci xàll bi tàllal suuf si bam na ñar jox ñu tracteur yi ñu bàyyiloo leen at bu jot lañ liggéey ñu jox leen ko ñu yóbbu ko seen njaboot yi su boobaa képp koo xam ne tëjati nañ la sa njaboot di nga leen mën a dundal te yaa ngi liggéey te luñ soxla ci yow di nga ko def waaye lobbu leen benn place góor jigéen ñi di gën a law ci dëkk bi damay wax ne day delloo dëkk bi gën a waaye du ko avancé loo yaa ngi dégg wax ji li xew ci Bakel nag képp koo xam ne waxoo ci réew mi ñorul la Bakel la ngay indoone Bakel ndox maa ngi koy lekk ngay dajale nit ñi Arena Dakar di leen laaj ay mille daw na yaram billahi barki alquran dafa daw yaram xam nga nit ñi duñuy seetlu nit ñaa ngi bëgg a dee nga dajale fa 500 millions jënd wàll xaaju milliard waaw loolu biñ ko jëloon yóbbu ko fa nag def ko gënul maanaam naqar bu xasee taxaw mbumbaay xamatut te loolu mbumbaay la buñ xooloon seen démb billahi duñ daal benn mbindeef ndax balaa ñoo jot si réew mi sonn nañ lool tey biñ toogee si réew mi ñëw waruñoo buntu xataal kenn waruñoo jàpp kenn waruñoo tëj kenn réew boo ko naree defar si fay wante ak jàpp ko tëj réew mi du avancé te la nga bëgg yow di nga ko xam te du doon njëriñ réew règlement de compte du daraay réew 2050 waxoon naa ko 2050 moom ku gudd fan dëgg koy fekk nit ñi nañuy bàyyi xel dee dafay ñëw ku bàyyi xel suba da ngay dee la nga bëgg a def 2050 gaawantu léegi nga def ko xam yàlla dëgg mooy xam def léegi defal léegi yàlla léegi la waaye ay 2050 kañ lañ fay yegg yow li nga mën doo ko def ñu xam commencé bañ fu toog ba léegi benn brique teguñu ko chantier yëpp a taxaw dara doxut kenn du wax fu réew mu jëm fan la réew mu jëm opposant bi nañ jóg yëngatu te bàyyi yuxot gi ak yambar gi réew mënoo koo xam si mu sedd bëgg réew bëgg lu sedd mënta ne te ndaw ñi am nañ si yéen si yaakaar bu leen décevoir ndaw yi xalaat leen ndaw yi nga xam ne ñoo doon leen politigal di leen jaral seen tànk yi wekkeeku seen loxo yi damm seen loxo yi dagg ñuy deesi ak militaire yële sa Casamance nañ leen bàyyi xel drapeau bële di folate si Casamance kenn waxut réew mi kenn mënu koo xar ñaar te kenn du ko xar ñaar nag loolu nag na ci nit ñi wax te du xam de fa mu jëm xam nañ ko waaye du xam incha allahu taala xale yooyu damay wax ne lañ def keroog arena bii nii yaa ngi dégg wax ji waroon nañu mën a def tour boo xam ne dañuy nemmeeku ni ñi dee ñi dem taxawu leen yëkkati ndàmpaay teg seen loxoy waajur yi duñ leen mën a fay waaye ñi bëggal seen xol yi defuñu ko dem dajaloo di laaj ay dërëm loolu daw na yaram opposant bii nag muy Amadou Ba démb seetaan naa ko kilifa dëgg la kilifa dëgg ngi noonu démb li mu wax ci xam-xam la ko teg yaa ngi dégg wax ji waaye nañ gën a takkaayu gën a wàcc ci terrain bi fa seen a téye ensemble bii gis nga ensemble bii buñ dof-dofloo ba mu tegu si loxo gaay yii ñoom kenn dootu lappeeti lappi dootu xamante gagné 100% incha allahu taala du am lépp luñ mën ci wàllu ñaan lépp luñ mën ci wàllu sarax dinañ ko def ba mu dellu si opposant bi ndax opposant bi mooy population bi amuñ dara lu dul pencum ndaw réew mi mooy ensemble bi moom lañ xam fa la ñuy jooyee sunu naqar yi yaa ngi dégg fa la ñuy waxee lépp loo xam ne neexuñ ci réew mi loolu nag boo ñu ko xañ nga ñu sunu démocratie nag mooy boo xamee lu la métti nga wax ko su fekkee dañoo ndar keppe nag ensemble mooy kenn dootu waxat te réew loolu defaru ko opposant bi nañ génn xoqotali bu mu tax ak kenn arrière réew kenn du ko bëgg ba pare di ragal yonent bi wax na sallallahu alayhi wa sallam bëgg sa réew si jaamu yàlla bokk te sa réew war na laa jaral jox sa bakkan bi war na la koo jaral kon nag bu kenn arrière bu kenn ragal bu kenn doon buqat luñ gis si réew mi tegu nañ ko wax suñ liggéeyee teg réew mi ñu ne liggéey nañ nangam waaye dara lañ fi defagul bañ fi toogee ba léegi si wax rek lañ nekk ku ko ñemee wax ku ko ragal toogal noppi waaye réew mi ñun si lañ bokk nekkuñ sëriñ boo xam ne dañ naan derba kurus kër déedéet ñun dañuy wax si politique nga xam nañ li ñuy wax ñun dañuy wax si politique opposant bi ku ñeme billahi li si laa ilaaha illaa ñu jox la réew mandat bii di ñëw ñii damay wax ne benn mandat doy na si ñoom dara defaguñ ko Macky Sall ba mu fii toog 2 mois la wàññi dund gi 2 mois la wàññi dund gi bañ fi toogee ba léegi ñu ngi dugg 7 mois mënuñoo wàññi benn wàññi ko kiif gaa ngi ray nit ñi fi mu nekk nii saako ceeb fi mu nekk nii 25 000 24 500 lay jar parfumé moom laa ko jëndee loolu fan la nit ñi jëm te tollu toon fa nañ xalaatal li ñuy def nañ wàññi dund gi dimbale nit ñi sonn nañ yaa ngi dégg wax ji dëkk bi métti na dara doxut li ñu war a dimbalee nit ñi mooy wàññi dund gi dëkk bi stable su boobaa li ñu bëgg a def si réew mi dinañ ko def
te réew mi kenn seetaanu leen kat ñu ngi ñaan ñu ngi def lépp loo xam ne dina avancé loo réew mi waaye buñ defu dara ñun leen defoo leen dara nañ wàññi wax ji bàyyi tëj yi bàyyi convoqué yi bàyyi xoote yi te liggéey defarul réew règlement de compte du defar réew dafay yàq rek. bu fekkee Ousmane Sonko mooy bu sell bi na doxal réew mi ba na doxal réew mi yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy jëmm ju tedd ji mooy jëmm ji sell ji mooy jëmm ji mat ji mooy leader bu mag bi mooy imam bi mooy sunu xudwa mooy suñ jublukaay mooy suñ roykaay mooy sunu lépp moom la ñu yàlla royloo te ñun ñëpp ay julli lañ am nañ nag ñeneen ñu bokk réew mi waaye ba tey yëf yi si njiit rek la dem te njiit bu mag bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damay wax ne kookoo sell kookoo tedd kookoo kawe te kooku mooy xarekat bu mag bi kooku mooy imam bi kooku daf daan jël mooy njiit bu mag bi daf daan jël lépp lu mu xam jox ko jaam ñi toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan toog ay fan ci ndu tàkk si këram lan moo ko waraloon population bi yow jiital nañ la waaye loo xam ak loo mën a yalwaane si biti indi ko xëpp ko réew mi waaye bu leen laaj lu nit ñi njiit daal mooy lu nit ñi xam sang ak ku sell mooy lu nit ñi xam nga bàyyee leen ko loo xam jox leen ko kookoy ku sell mooy lu nit ñi xam nga bàyyee leen ko sell ak sang mooy lu nit ñi xam bàyyee leen ko yow loo xam bokkaay ñoom soo bëggee nekk sang ak sell ñaar yii la yii nag ku ko defut waruñ laa xawee ku sell ki waruñ laa xawee sang bi waruñ laa xawee dara ndax daal sang bi ak ku sell ki daal mooy njiit bi nga xam ne lu mu xam bokkoo nit ñi lu nit ñi xam mu bàyyi leen lii de laa ciy wax man lu ne wax nañ ko fi lu ne def nañ ko fi te teewu jox nañ leen réew mi kon ñii nekk fi tey nekk opposant seen wax yi nañ leen bàyyi ñoom liñ fi def ak liñ fi wax ñii duñ leen fay sa asaka ji sax duñ leen ko delloo réew mi nag nañ fonkaat suñ kilifa yi diine yi ak suñ kilifa aada yi muy jàngu bi mii ñëpp nañ leen fonk parce que amuñ lu dul ñoom réew mi nag li ko téye si suuf mooy kilifa yi te dañ leen di dox dal saaga yi ngay dégg nii saaga suñ kilifa yi amutoon fi de billahi lasi laa ilaaha illa amutoon fi léegi nag saaga yi dafa mel ni tulleeg màlle di saaga suñ kilifa yi di saaga suñu ndey di saaga suñu baay di saaga ñëpp loolu fan lañ ko teg ndax politique ndax réew mi jaru ko réew man nga ko am te doo xeex doo xuloo doo saaga ci kaddu ci wax ak bopp ak xel wax naa ne tànk kenn doxeetu ko nit ñi bopp la ñuy doxee su ma ko waxee ne nga ne déggal dopp mooy jël leen seen xel yi ngeen utiliser ko jéem a samp dara jéem a def dara te bàyyi xel na nguur mënul leen tus man de sama dara teguma ko ci nguur ndax nguur mënulul boppam dara bay mënal kenn dara nit ñi yàllaa leen yor kat nañ gëm yàlla te wakkirlu si yàlla te xel mi lay yàlla jox ak njàng bi ñu jàng ak métier yi ñu am ñu exploité ko te bàyyi toog di xaar nguur rek xamul benn njëriñ saaga yi ñuy saaga suñ kilifa nag buñ ko baxut billahi li si laa ilaaha illaa du baax su ndaw ñi xool leen bañ commencé saaga suñu kilifa yi diine yi ba léegi ndaw ñi nit ñi dee comme weñ si biir jéeri ji ak si biir géej gi yéen da ngeen yaakaar na loolu yéen du ngeen bàyyi xel si loolu lii ndaw ñi di dee si biir géej gi ak jéeri ji kenn xamu num toll